mi ngi nekk xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci atum 1945 ba atum 1968 Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke moom mooy ki nga xamante ne mooy yeggali jumaay Touba moom itamit moo tuddee sóoral bii di Lamp Fall maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina bi nga xamante ne gane na àdduna ñu wax ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dafa àndoon ak mbégte lool wax ne Serigne Fallou Mbacke bu bokkoon ci beneen famille bu dul famille dina dem wëri ji ko Cheikh Mouhamadul Fadal bokkoon ci doomu aadama yi nga xamante ne dañ doon jeexal seen alal daan dimbale doomi aadama yi tey ci vidéo bi dañuy gis dunduk Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke moom mooy kan fan la jàngee alxuraanul karim lan la jot a réaliser ci bi nga xamante ne nekk na xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak yan projet la jot a développé léegi ñu jàngat dunduk Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke. bala ñuy commencer histoire bi dafa am benn message bu ma bëgg a jàllale incha allah ñu teewlu message bi après ñu commencer ci histoire Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke. ñoo ngi ñaan ci darajey Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Moussa mi feebar lu waay mën ci jàppale ko te yàlla rek tax nga def ko sunu doole amaana bariwul ba nu mën koo jël en charge mais nag am nañu nit yi am nañu sunu làmmiñ bi aussi pour mën a génn wax pour nit ñi jàpp ci. Mansour ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax liggéey bi rafet na yaayu Moussa mu ngi nii dama ñëw hôpital Abbas Ndao seet si ko fi la ñu ko hospitalisé mais bu nu sañoon ñëpp jàpp ci ngir jëmmi Seyduna Muhammad ndax xale la toll ci ñeenti at am feebar bi metti na lool te ku nekk xam na ni nag boo nekkee hôpital ay moyen moo la ciy dimbali kon nit ñi jàpp gënu ciy jàpp mooy tax samay nit yëpp nag voilà képp kuy def social daal na ci jàpp. Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke mi ngi gane àdduna le 27 juin 1888 ci dëkk bi nii di Daaru Salaam mu tombé ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab ci làngu wolof nag rajab mooy ndeyikoor maanaam ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci ndeyikoor la Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke gane àddina bi nga xamante ne gane na àddina nag ñu wax ko ku tedd kii nii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu ànd ci ak mbégte lool wax ne Serigne Fallou Mbacke bu fekkoon nekk na ci beneen famille bu dul famille dina dem wëri ko ak fépp foo xamante ne nekk na fa waajuram wu jigéen di soxna Awa Bousso bu ñu toppee ak càllaleem mën naa ne ñi ëpp ci famille boobu noonu nekkoon nañ imam ci grande mosquée de Touba. mi ngi jàngee téere bu sell bii nii di alxuraanul karim ci Serigne Dame Abdourahmane Lo ci dëkk bii nii di Ndam Alimul Habir mais nag ci temps bu gàtt ci la Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke wattu téere bii nii di alxuraanul karim ba tax na Serigne Fallou Mbacke bind na kaamiru alxuraan yu baree bari jox ko waajuram wii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye yëmul ci loolu aussi am na bés Serigne Touba ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam dafa bëgg nga bindal ko kaamiru alxuraanul karim bu dee xam-xam nag mi ngi ko jàngee ci nijaayam bii nii di Mamor Jaara waaye nag bi nga xamante ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jóge na ci géej gi woo na ko moom ak magam bii nii Cheikh Mouhamadul Moustapha saytu seen njàngum alxuraanul karim en même temps aussi Serigne Touba ci boppam jàngal leen xam-xam mais aussi seen nijaay bii nii di Mamor Diarra jàngal na leen ay téere xam-xam yu bari sax. ba tey bi nga xamante ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dem na ci réew mii di Mauritanie woo na Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke ak magam bii nii di Serigne Mouhamadul Moustapha ak Serigne Mor Roqee Bousso bi mu leen woowee nag booleen na leen ak ay borom xam-xam yoo xamante ne nekkoon nañ ci réewu Mauritanie ngir ñu gën a yokk seen xam-xam plus particulièrement nag jëmale ko ci langue bi nga xamante ne moo di langue arabe. loolu nag bokk na ci li gën a tax Serigne Mouhamadul Fadal Mbacke nekkoon ku géeju ci xam-xam yëmutoon ci loolu aussi daanaka fànn yu baree bari ku ci amoon ak ubbeeku la ku ci amoon aussi xam-xam la. ba tey Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke bind na ci lu toll ci ñeent fukki kaamil waaye nag ñaar fukki yi ak juróom-ñett yi maanaam 28 yi jëmm jii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di way juróom moom la ko jox. Serigne Fallou Mbacke nag nekkoon na koo xamante ne ku doon taral ni mu doon jaamoo borom bi subhaanahu wa taala rawatina di ko jëmale ci li nga xamante ne moo di tawhid parce que bu ñu fàttalikoo bu baax a baax nijaayam bii nii di Serigne Mamor Diarra moo ko jàngal li nga xamante ne moo di tawhid
ak waajuram yi nga xamante ne moo di maam Thierno Birahim Damal Daaru en même temps aussi bi nga xamante ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi ngi dem ci géej gi maam Thierno Birahim la leen bàyyil. fekk na booba nekk na si ay teew boobu dafa bëgg dem rek lii ci ku jàmm borom Jolof nag mu dem fa foofu ci bari boobu yi am na fa yenti weer la fa am képp ci waate ñu ba tubaab bi ñu jaxase ko ba ñu gis ko fa fekk na moom boobu loolu na si ñu dem daal moom la si ñu ni dem nga amul benn seen sabab lu muy wax yi te jaxase ka rek di leen si moom tubaab bi ñu ko jaxase woon ko ne ko kee doo leen jëmaane foofee ci kaw lim bi dafa bëgg a xeex yow rek moo tax ñi ko jëkkoon defal fekk na moom dem rek la bëgg sama kanam la loolu lépp ne maa ngi teew dara mu fuuj toog na fa ba am bis ku ñëw ma bi ñëw fa fekk dig bool yi moo tax mu dikk déggu doole ji yóbbu foofee ak wala mu ko yóbbu maanaam li nga xam ne moom la sëriñ Moussa Ka way ci jotaaw tàkkoor ñu ne dañu fay denc bal ak i fital. waaw loolu foofu la rek. waaw waaye nag mu àddu nag fekk boobu mu ñëw génn seen fii booba ci ñu tàmbali ko ci moom. waaw. ñu bon daal naa ko seet wala dañoo seet ko ci ñoom wax ma li fa nekk dem dikk dalaat bi fu mu ñëwee fekk na mu sambala ne boobu nag mu gën ba Jolof ñu financé ma bu financé waaw ci suba waaw sambala bi bàyyi ko ca Jolof ànd ak Jolof yëpp ak xale lañu waaw xam nga buur bu jógee waaw ñu laa doon bari bari ànd ak gàngooram waaw ak ci fas ñaari góor ak bu ne waaw lépp naa jàppaloo mën am na bés ca Jolof ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul woo Serigne Mouhamadul Fadal Mbacke Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacke Serigne Massamba Mbacke ak Serigne Mor Roqaya Bousso wax leen wax ju yéeme ne leen duma bàyyi kenn duma magi kenn duma nijaay kenn itamit li fi nekk liggéey moo koy joxe li fi nekk Pastef moo koy joxe li fi nekk jaayante moo koy joxe mu nekk kàddu yoo xamante ne Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daf koo jëmale woon ci njabootam gi di leen xamal ne aw sant kese wala lii laa bokk ak ku tedd ki taxul li fi nekk nga am ko waaye li fi nekk li nga xamante ne moo koy tax a joxe mooy jaayante liggéey. bi nga xamante ne jotaay boobu weesu na nag Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke dafa bind ay way jagleel ko wayjuru bu góor wi di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci woy wa ma ngi koy wax naan yow dey yaay ki ñu yaakaar yow it yaay ki nga xamante ne yaay ki ñu doyloo te ay bunti xéewal ak i bunti teraanga yow yaay ki nga xamante ne yow yaa ñu ko tijjil ba tax na man mi nga xamante ne sab doom laa jaay naa sama njureel jënde ko li nga xamante ne moo di taalibe njëg li nga xamante ne moom nga ma war a jox aussi ginnaaw bi ma jaay sama njureel njëg jooju noonu delloo naa la ko ngir li nga xamante ne moom laa bëgg a doon mooy sag taalibe. man fii ma ne. kon nag ne moom fii mu ne. du ma doom ji bëgg a doon bàyyi ba. nee du doom ji bëgg a doon bàyyi ba. ndax amul bàyyi. ndax amul bàyyi. du taalibe bëgg Cheikh yi ndax amul taalibe. nee du taalibe bëgg Cheikh itam lu mu am doy na ab taalibe rek. man du ma dara maa ngi fi rek. nee moom moom dara may di taalibe sëñ Tuubaa rek. waxuma sax taalibe. mi ngi fi rek. maa ngi fi rek bu ñu siñ wala mu dugg ci biir. waaw mu dugg ci biir sëñ Tuubaa mu dugg ci biir sëñ Tuubaa rek. loolu rek la. ab taalibe rek. lii du ma taalibe sax. sub taalibe sax moom daa dugg ci biir sëñ Tuubaa rek. dara sëñ Tuubaa dafa dugg rek sëñ Tuubaa bi sëñ Tuubaa rek. foofu daan ne. ci atum 1926 bi nga xamante ne bëgg nañoo taxawal jumaay bi nga xamante ne moo di grande mosquée de Touba Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke da cee wone Pastef ak yitte boo xamante ne bu jéggi dayo la mu nekkoon aussi ci wetu magam bii nii di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke daan ko jàppale ci projet yi nga xamante ne moo jëmoon ci tabaxu jumaa ji nga xamante ne moo di grande mosquée de Touba. ba tax na bi nga xamante ne ñi ngi wër carrière bi nga xamante ne moom la ñu war a tabaxee jumaay mosquée de Touba ku tedd kii nii di Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke moom mooy ki nga xamante ne moo trouvé carrière bi ci dëkk bii nii di Ndok. en même temps aussi ci atum 1927 bi nga xamante ne wuy juróom bu góor wii di Cheikh Ahmadou Bamba wuy ji na boroomam ci dëkk bii nii di Njaareem ñu jële ko Njaareem yóbbu ko ci dëkkam bii nii di Touba
Serigne Fallou Mbacké dafa wëlbatiku jublu ci magam bii nii di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké parce que moo ko magoon bi nga xamante ne ku tedd ki jóge na fi Serigne Mouhamadul Moustapha moo nekk xalifa. Serigne Fallou yeesal ak njébbalam ci magam bii nii di Cheikh Mouhamadul Moustapha yëmul ci loolu aussi mu koy jàppale nekk loxo ndey jooram di ko jàppale ci zahir ak ci baatin lépp loo xamante ne magam bii di Cheikh Mouhamadul Moustapha bëgg na ko rek Serigne Fallou Mbacké daf caa taxaw def ci yitte def aussi kéemtalaayu kàttanam ngir li nga xamante ne magam jii di Serigne Mouhamadul Moustapha bëgg na ko mu am. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul amoon na yéene dem ziyaare ji soppeem bii ni di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais nag mujj ko def parce que bi nga xamante ne exil bi commencé na loolu moo ko empêché ba mënutoon a dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais am na bés aussi Serigne Touba toog di wax ne dafa am yéene dem aji Màkka ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam en même temps aussi mu cité woon ay doomu aadama lenn ci taalibe mi ne bu fekkee damay dem Màkka ñii laay àndal. loolu moo tax ci atum 1928 Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké wax rakkam jii di Serigne Fallou Mbacké ne ko yow yaay ki nga xamante ne yow yaa war a dem ci dëkk bi wala ci réew mi di Makkatal Mukarrama ngir ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mottali aussi yéene bi nga xamante ne moom la suñu waajur ba amoon muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Serigne Mouhamadul Moustapha yemutoon ci loolu aussi mu ne ko ñi nga xamante ne ñoom la suñu waajur bi di Cheikh Ahmadou Bamba waxoon ne ñoom la ñuy àndal aussi dinaa fexe ba kenn ku nekk ci ñoom nga ànd ak ñoom te kenn bañ a manqué. mu nekkoon aj boo xamante ne aj bu taaru la ci rafetaay en même temps aussi ci ay borom xam-xam ci ay borom daraja mu nekk événement boo xamante ne bokk na ci événement yi gën a am solo ci yoonu murit. bokk na ci ñooñu nga xamante ne ñoom la Cheikh Ahmadou Bamba waxoon ne bu may dem Màkka yéen laay àndal maam Cheikh Anta Mbacké Serigne Moulay Bousso Serigne Mbacké Bousso Alhaaji Mayor Fall Serigne Mandiaye Diop Serigne Ibrahima Dia. ñii mooy ñi nga xamante ne ñoom la Cheikh Ahmadou Bamba waxoon ne bu fekkee damay dem ziyaare ji sama soppe bii nii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen day bëgg naa ngeen ànd ak man. loolu moo tax Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ànd ak ñoom mais nag dafa am benn événement boo xamante ne bu marquant la ci dunduk wala boog ci yoonu murid sax en général mooy ci atum 1945 magam bi nga xamante ne moo di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké dafa dem wuy ji boroomam mu nekk benn xew-xew boo xamante ne bu diisoon la ci Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké parce que naka jekk bi nga xamante ne nekk na ndaw bi muy jàng alxuraan daanaka mën naa ne dundam gépp daf ko bokk ak magam bii nii di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké mais nag bi nga xamante ne Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké génn na àdduna ci atum 1945 Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké moo toog nekk xalifa waajuram wii nii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. ba tax na bi nga xamante ne magam jii nii di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké dem na wuy ji boroomam Serigne Fallou Mbacké dafa continuer liggéey bi nga xamante ne moom la fi waajuram bi bàyyi magam bi aussi bàyyi ko fi muy jumaay Touba. ba tax na le 7 juin 1963 ci la inauguré li nga xamante ne moo di grande mosquée de Touba mu nekk bés boo xamante ne aussi bésu ndam la ci képp kuy jullit. jumaay Touba ci jamono jooju mu bokkoon ci jumaa yi nga xamante ne ñoo gënoon a mag ci àdduna bi ba fi may waxee ak yow aussi bokk na ci jumaa yi nga xamante ne ñoo gën a mag ci Afrique de l'Ouest. gannaaw bi nga xamante ne ubbi na jumaa ji sax moom ci jëmmi boppam Serigne Mouhamadul Fadal Mbacké moom mooy ka fa jiite nekk imaamu jumaa ja. mais nag leneen li nga xamante ne moo ci gën a exceptionnel mooy jamono ji nga xamante ne Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké moo nekk xalifa jëmm ju tedd ji ni di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. mag ñi nga xamante ne ñoo fekke woon jamonoom wax nañ ne jamono yi Serigne Fallou bokk na ci jamono ji nga xamante ne moo gënoon a neex ci réewum Sénégal daanaka mbir yi yomboon na lool dund ba aussi taxutoon mu jafe lool ngir barke gi nga xamante ne suñu borom defoon na ko ci jëmm ji ni di Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké. yëmul ci loolu aussi mais Serigne Fallou Mbacké soppi na dëkk bii nii di Touba. parce que jamono ji nga xamante ne magam jii nii di Cheikh Mouhamadul Moustapha ak waajuram bii di Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi ci dëkk bii nii di Touba jamono jooju Touba kenn lotissé wu ko woon mais dafa nekkoon dëkk boo xamante ne da nga ñëw rek samp sa kër sañ ci dëkk mais nag Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké bi mu nekkee xalifa ci la lotissé dëkk bi nga xamante ne moo di Touba. yëmul ci loolu aussi mu andi fa li nga xamante ne moo di électricité lamp yi di tàkk mbedd yi daal di leer. waaye nag ku tudd dëkk tudd yoon boo xamante ne moo jëm ca dëkk ba
loolu moo tax Serigne Fallou yéwénal yoon bi nga xamante ne moo jëm ci dëkk bu sell bii nii di Touba. yëmul ci loolu aussi mu defar benn forage bu njëkk ci dëkk bii nii di Daaru Marnaan li nga xamante ne moom la ci jublu nag muy dëkk bii nii di Touba am ndox mu sell moo xamante ne ña fa dëkk moom la ñuy xel di jëfandikoo. mais nag li nga xamante ne moo gën a marqué histoire ci li mu def mooy bi nga xamante ne inauguré na grande mosquée de Touba ba noppi dafa jël soorool bi nga xamante ne moo ci gën a mag mu jagleel ko jëmu ju tedd ji nii di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké yemul ci loolu aussi mais sanc na ay dëkk yu baree bari comme ni ko magam ji ak way juróom yi di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daan defee. dëkk bii nii di Ndindi ñu ngi ko sanc ci atum 1913 beneen dëkk bii nii di Bogorel mi ngi ko sanc ci atum 1914 dëkk bii nii di Mbep mi ngi ko sanc ci atum 1930 Mérina Bobo mi ngi ko sanc ci atum 1932 Xaayaan mi ngi ko sanc ci atum 1938 Touba Mérina 1948 Nayrul Maram 1952 Aliya 1950 Sourang 1961 Touba Bogo 1962 lii nag Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké daf ko doon def ngir gën a yaatal wooteeb l'islam gën a yaatal aussi njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. yemul ci sanc ay dëkk rek mais Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké aussi ñi nga xamante ne nekkoon nañ ci dëkk bu sell bii nii di Touba ci jamonoom taxutoon mu bàyyi leen noonu rek di leen seetaan mais daf leen a sancaloon makkaan boo xamante ne dinañ fa mën a dem di daan seen doole. loolu moo taxoon mu sanc li nga xamante ne moo di marché Ocass moom ci jëmi boppam moo ko tudde woon marché Ocass ñaan fa ba marché ba bokk ci marché yi nga xamante ne ñoo gën a barke ci dëkk bu sell bii nii di Touba. Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké nag dafa nekkoon nit koo xamante ne nit ku ubbeeku la nit ku yaatu woon la aussi amoon ay relation aussi ak kilifa yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci réewum Sénégal mën naa cee tudd ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bi nga xamante ne seet si na ko ci atum 1964 bi Cheikh Ibrahima Niass di ñibbi Serigne Fallou Mbacké daf ko gunge ba yegg Mbacké bi nga xamante ne yegg na Mbacké Serigne Fallou Mbacké wax Cheikh Ibrahima Niass ak ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak moom ne leen fii day mosuma fay weesu ak gan waaye Cheikh Ibrahima dafa nekk nit koo xamante ne nit ku exceptionnel la loolu moo tax ma yegg si ba fii Mbacké ngir gunge la. waaye nag dama ciy def loo xamante ne mosuma koo defal keneen muy damay weesu Mbacké gunge la ba ci dëkk bii nii di Njaareem noonu la ko Cheikh Mouhamadul Fadal defee gunge Cheikh Ibrahima Niass ba mu yegg Njaareem mu wàcc wax la nga xamante ne moom la waxoon mooy lii day mosuma koo def mosuma gunge ab gan benn yoon ba yegg si ci dëkk bi nga xamante ne moo di Njaareem waaye nag Cheikh Ibrahima Niass mi dafa nekk jëmm joo xamante ne jëmm ju yàlla barkeel la. loolu moo waral ma jagleel ko li nga xamante ne mosuma koo jagleel kenn. rax ci doole aussi bi nga xamante ne Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké mi ngi inauguré li nga xamante ne moo di jumaay Touba invité woon na ki nga xamante ne moo di Cheikh Ibrahima Niass rax ci doole aussi ci invité d'honneur yi la ko boole woon. kenn nag mënut a expliquer histoire Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké te doo ci boole le premier président de la République du Sénégal muy Léopold Sédar Senghor amoon nañ ay relation yoo xamante ne. relation yu rattax la woon te bu ñu fàttali ko bu baax a baax Léopold Sédar Senghor nekkutoon jullit mais ci diiney catholique la bokkoon Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké nekkoon xalifa général des Mourides mu nekkoon loo xamante ne tubaab yu bëree bëri mënuñu woon a comprendre xeetu relation yooyu nga xamante ne amoon na ci diggante Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ak Léopold Sédar Senghor bi nga xamante ne ñëw na Touba fekk si fi Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké boobu ci atum 1939 ba atum 1945 c'était la deuxième guerre mondiale loolu nag bokkoon na ci li waral liggéey jumaa ji daal di taxaw jamono jooju ñi ngi doon bind ay demande colon yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon mais dañoo lànkoon di bloquer demande yi nga xamante ne moom lañ doon proposé ngir continuer li nga xamante ne moo di liggéey jumaa ji. li ci gën a yéeme nag mooy Cheikh Léopold Sédar Senghor bi mu ñëwee boobu taxutoon mu dégg li nga xamante ne moo di langue wolof bu baax a baax a baax daanaka wolof bi la doon jaxasee ak français bi bien sûr mais nag bi mu ñëwee ci Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké daf ko ne bu fekkee ne di nga ma ñaanal jàppale ma ba ma nekk député sénégalais ci assemblée nationale bu France dinaa def tout pour li nga xamante ne moo di seen liggéeyu jumaa ji mën a continuer
lii daanaka mën naa ne fii la relation entre Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké ak Léopold Sédar Senghor tàmbalee. Le Sénégal est un pays à majorité musulmane. Autour de la mosquée, le vendredi, en pleine rue, des milliers de fidèles se prosternent à l'appel du muezzin. Et ce n'est pas un des moindres paradoxes de cette terre de l'islam que son président, Léopold Senghor, soit un catholique convaincu. Ses adversaires essaient d'ailleurs d'attiser le fanatisme religieux des musulmans contre cet infidèle. Leur slogan, c'est la croisade du croissant contre la croix. mais nag bi nga xamante ne Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké ñaanal na Léopold Sédar Senghor ba mu am li nga xamante ne bëgg na ko taxu Léopold Sédar Senghor woon ko ginnaaw moom aussi li nga xamante ne diggante woon na ko ak Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké jëfe na ko ba mu mat loolu moo tax Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké daan wax naan bu leen ko piis nee leen ko jàkk. Depuis 18 ans que j'ai fait de la politique, on a toujours certains, une petite minorité, a toujours employé cet argument contre moi, mais cela ne me gêne pas du tout. Mais parce que demain, on reprochera au président de la République d'appartenir à telle race, à telle caste, à telle région, les adversaires trouvent toujours quelque chose à dire. Le plaisant, c'est que ceux qui emploient cet argument se disent souvent des marxistes-léninistes. D'ailleurs, un des plus fidèles supporters du président Senghor n'est-il pas le pape des musulmans d'Afrique noire, El Hadj Falilou Mbacké, calife des Mourides, grand imam d'une des plus belles et des plus imposantes mosquées du monde avec son minaret de 90 mètres, la mosquée de Touba, lieu saint de l'Afrique islamique. Vous pouvez maintenant, Monsieur Colomès, le calife a fini la lecture de quelques versets du Coran. Il est maintenant à votre entière disposition pour répondre à toutes les questions que vous voudrez bien lui poser. On dit au Sénégal que le calife des Mourides est le supporter numéro 1 du président Senghor. Or, c'est étrange, un calife musulman, supporter d'un président catholique. Pour le calife, la politique ne se mêle pas à la religion. Il est musulman, il est le chef de la plus grande confrérie religieuse en Afrique noire, musulmane comme vous dites, et le président Senghor, évidemment, est catholique. Mais le calife ne s'intéresse pas au président Senghor parce qu'il est catholique, il s'intéresse à lui surtout parce qu'il pense que dans le domaine de la conduite des affaires du pays, le président Senghor est le plus apte, le plus capable. Et pour le calife, les intérêts supérieurs du Sénégal sont au-dessus de toute considération. Évidemment, nous n'allons pas demander au président Senghor de diriger les affaires spirituelles des musulmans. Ce qu'on demande au président Senghor, ce n'est pas sa religion, c'est de conduire le Sénégal sur la voie du progrès, de la paix et de la liberté. Et surtout, tout cela dans le respect des valeurs traditionnelles et spirituelles. mu nekkoon relation boo xamante ne relation bu exemplaire la ci jamono ji nga xamante ne moom lañ toll nii muy entre Léopold Sédar Senghor ak jëmm ju tedd jii nii di Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké. ba tey aussi bokk na ci jëf yu am solo yi nga xamante ne Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké def na ko parce que bu leen fàtte benn yoon ko ne li nga xamante ne moo di le grand magal de Touba du 18 safar ñi ngi ko doon amal ci dëkk bii nii di Njaareem. ci jamono yi nga xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi fi njaareem lañ doon màggalee bi fi Cheikh Mouhamadoul Moustapha nekkee aussi njaareem lañ doon màggalee mais nag ci atum 1946 ci la Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké jële màggal gi njaareem yóbbu ko ci dëkk bu sell bii nii di Touba màggalam gi nga xamante ne moo di Kazu Rajab ñi ngi ko njëkk a màggal te boobu sax moom Serigne Fallou Mbacké fekkee na ko soxna sii nii di soxna Asta Waalo Ñang moom mooy ki nga xamante ne moo njëkk a togg añ yi ci atum 1963 waaye nag màggal gi nga xamante ne moom la Serigne Fallou mujjee màggal ci dundam mi ngi ko màggal ci atum 1968 mooy at mi nga xamante ne moom la wuy ji boroomam
moom Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke. kooka di Seex Fallu kooka mag moo rey mbir moo gën ñu njëkk ña gën ñi ñëpp yàllaaw kooka di Seex Fallu kooka mag moo rey mbir moo gën ñu njëkk ña gën ñi ñëpp yàllaaw ku mel ni ma musu fi am ku dootu fi am te dootu am fii ci duniyaa wóor na yàllaaw tey jii ma jooy Sayxuna Seex Fallu mbar ma ni mes. tey mën naa ne barabu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke bokk na ci barab yi nga xamante ne moom lañ gën a visité ci réewum Sénégal Serigne Fallou nekk jëmm joo xamante ne di sama turandoo boo ko tuddee amul murit amul tiijaan amul jullit amul ku dul jullit mais dafa nekk jëmm joo xamante ne yërmande la woon ci bépp doomu aadama. Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke mu bokk ci ñi nga xamante ne li Serigne Touba waxoon ne bu fekkoon ne bokkul ci sama njaboot dinaa dem wëri ko fépp fu mu mënta nekk andi ko boole ko ci sama bopp ba ko Serigne Touba di wax jëfam yu am solo yi la gisoon. comme ni ma koy waxee saa su nekk rek day am solo lool ñuy fàttaliku jëmm yu am solo yi nga xamante ne ils ont marqué l'histoire du pays de la Teranga di ñaan suñu borom. mu yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan aussi Serigne Abo Mbacke mi nga xamante ne moo toog tey nekk xalifaam ak képp koo xamante ne bokk na ci njabootu Serigne Fallou rek suñu borom teg ci ñoom loxo ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lii moo nekkoon histoire Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke di sama turandoo di leen ñaanal aussi màggalu Kazu Rajab ak jàmm di leen fàttali ne chaque fin weekend damay def jël benn personnage expliquer leen histoire am mais nag yéen ñi may seetaan yéen ay voté chaque vendredi dama leen di dugal benn sondage boo xamante ne da ngeen di voté kan ngeen bëgg ma defal leen histoire am ki nga xamante ne moom ngeen gën a votéel moom laa leen di andil histoire am bu ko defee ma expliquer leen ko ci détail yoo xamante ne di ngeen ko comprendre. bu fekkee aussi da ngeen a soxla sama numéro de téléphone bien sûr defal naa leen ko ci description bi mën ngeen ko utiliser insha allahu taala wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamina wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ki la bëgg nag kooku la bëgg nag ngeen jàpp ko bu baax nee na naa si jàpp sëñ Tuubaa bu baax xam ne amul kenn ku dul moom sëñ bi nee na naa si jàpp sëñ Tuubaa bu baax amul kenn ku dul moom ngeen wàccee seen lépp bu ñu wàccee suñu lépp fekk si ko loolu yéen ko waxal seen bopp mais yéen a waxal seen bopp kenn ku ne ba mu xëyee këram moo wàcc ay bokkam naa ngi jàpp sëñ Tuubaa moom itam ku dik fekk si ko moom ku dik fekk si ko boo fi amee ñetti fan wala ñeent mu yebal la nga dellu boo fi amee ñetti fan ba ñeent mu yebal la nga dellu la taxoon a jóg dik fekk si ko la taxoon a jóg dik fekk si ko mu def ko ci